yi ñu ngi leen di nuyu askanu Sangap Thiamène comme ni ñu koy waxee di nuyu Modou Diallo di nuyu Adjaratou Dogo yi nga xam ne tey mu ngi jógee ba Ndofane Lagem comme ni ñu ko mën a waxee comme moom moo jógee Ndofane Lagem ñëw ba fii jox ñu idée ci suñu sant yaakaar naa li ñu war a def rek mooy remercier ko ñun nag suñu représentation warut leen a ndax bés bi bu melee nii jigéen ñi jàpp nañ ci waaye itam ma ñëw ci turu association pour le développement bu Sangap Thiamène ndax it nee naa ñëpp a ko war a def soin muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci biir Sangap Thiamène jot na nga dugal sa loxo ci association pour le développement ndax umpale wu leen ne sànq yi bari aussi itam dëkk bi ni mu war a doxee dëgg dafa jiitu turam comme ni ñu ko mën a waxee suñu sañoon jigéen ñi ñoom itam danañ ci gën a ndax it su mu nekk nii suñu tur wër na fële 15 communes département bu Nioro wala ci biir Sénégal partout dans le monde amuloo fu ñuy laajte suñu dëkk léegi muy Sangap fi ñu nekk tey kon donc bu ñu ñëwee tey ñu def bés bu mel nii di set setal bu ñu paree ñu waxtaan ci jàngoro ji nga xam ne mu ngi ndaw ci biir Sénégal lëmbee ko muy coronavirus tey moo waral ñu indi fii lii di saabu eau de Javel pour wan population bi ne leen yéen tamit am ngeen seen part de responsabilité boo xam ne war ngeen a am set ci seen biir kër waaye war ngeen a am ci set ci bu ngeen génne soxna Adjaratou Khady Gaye daf ko wax muy wax bu am solo yaakaar naa nit ñi bàyyi wuñ ci xel te war nañ cee gën a bàyyi xel ndax bii duut lu ñu dëngal di ko rax loolu ku ne war na koo xam aussi da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw fii di jaay jën yoo xam ne yaay une semaine presque def na ko ci àll bi ñu ñëw indi ko fii benn kilo jën ñu jox ñu fayeeku la ci benn kilo dugub wala benn kilo gerte wala nga jëndee ko 600 francs ou 700 francs yaakaar naa ne boo defee dugub nga def ko laax moo ëpp santé ci doomu aadama bi ngay jënd jën yoo xam ne yaay une semaine def na ko ci àll kon donc nit ñi bu fekkee dañ leen di dimbali yéen a mën a jël seen initiative ngeen dimbali seen bopp kon yéen ñi des ci dëkk ak ñun ñi nga xam ne ñu ngi génn jàppalante rek moo nu ñor parce que mënoon nañu taxawal association bu ci ne association ressortissant nangam waaye defuñu ko ndax dañ ne association pour le développement de Sangap Thiamène mu ngi wër nag fi mu nekk nii yaa ngi koy gis ci yeneen dëkk di ko gisaat ci yeneen dëkk yaakaar naa ne nit ñuy doxee su fekkoon ne amul importance baaxul duñ ñu ci topp mais nag ñaanuñu yàlla it mu jëpp sa bi mu réer waaye la ñuy jàppale mooy yéen ñi fi des ñu mel ni maire Adjaratou Kani mi ak ku mel ni maire Adjaratou Khady Gaye kon donc yéen ci seen jëm bopp kenn amul seen fay fépp fu ñu egg rek jàpp leen ni egg ngeen foofu bési gi ci bési incha allah dinañ ci toogaat ñu bokkandoo toog waxtaan ñu xam ne nii lépp lu góor jàpp muy dox jigéen moo ne ci wet ga moom it jàpp ci préparé pour mu dox amaana balaa yàgg ñu fas yéene rek